bismillahi irrahmani irrahim barke borom tuuba sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa aajowoo téere Maaruut bi muy xalaat nu mu koy amee xelam dem ci ku ñuy wax Moor Balla Maam Ture ndax mënoon na ko lool te rafet mbind te am na doomam ju ñuy wax Moor Mbàkke Ture ju nekk ci kër gi mu woo ko mu ñëw sëriñ bi ne ko sa waajur ku siiwoon la ci Maaruut te rafetoon mbind dama bëggoon nga gëstul ma ndax da nga am Maaruut boo xam ne moo ko bind ci loxo boppam. mu ne ko am na ku mu bindaloon am Maaruut ci ñi mu daan jàngal yaakaar naa bu ma demee Saalum dana ko mën a aale. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko man ngaa dem. ba mu demee ba andil ko sëriñ bi mu xool la muy xool delloo ko mu aal ko ku ñuy wax Moor Surang. yàlla mi tëlewul dara dogal ñoom ñaar ñépp faatu ca mbas moomu amoon njaarim nga xam ne ñu bari ñoo ca faatu te ku masaana faatu dañuy lakk léppam lu mu amoon ngir bañ muy wàllu keneen. téere ba lakkaale ca bànjari Moor Surang ñu amub diir kookee yebal doomam ngir ñu delloo ko ab téeréem. sëriñ bi wax ne nañu ko seetal ñu seet ko wax ko la ca xew. sëriñ bi jox doom ja am mbàjji ak juróom benn fukk ci xaalis ne ko jox ko sa baay te xamal ko li ci am. ba mu delloo wax ko baayam yónniwaat ko ne ko këram googu la muy yaatu yaatu sama téere ba rekk laa ca soxla. ba mu ñëwee di wax loolu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu xaw tuut sëriñ Omar Gueye radiyallahu taala anhu ma nekkoon ci wetu sëriñ bi dóor ko waaye sëriñ bi ne ko bàyyi ko jóg andil ko Maaruut boo xam ne maam Cerno ak Mayaasin Ñang ak sëriñ Baara Gay ñoo ko bind radiyallahu taala anhum. ku ñuy wax Saaxuur moo defar feggu ya ne ko ku ko jox bii yaakaar nga ne dana ko bëgg mu ne ko waaw. ba mu ko jëlee bay dellu mel na àll ju metti daa dikkal sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu wax ne nañu seetaat téere bi ci kër gépp ñu xamalaat ko lakkuk téere bi. mu wax ne nañu seet rekk waaye ba ñu ubbee ak gaal lañu ko ca fekk ñu indil ko mu ne leen téere bi ngeen doon seet lakk na waaye dama ñaan saa boroom mu delloo ko na mu meloon ci kun. li ko waral moo di téere boobee ma jox waaja da doon jooy jooy yu metti ngir génn gi mu génn ci sama kër gi te jooy yi sonal ma lool. jërëjëfe borom Tuuba ci lii ngay xam ne sëriñ bi xam-xam ñor na ko lool ndax jóge njaarim ba Saalum ngir benn téere loolu itteewoo lay tegtale. ba tey sàmmanteeg sëriñ bi feeñ na lool ci nettali bi ndax bëggul kenn am àq ci ay taalibeem. ba tey ànd gu yàlla subhaanahu wa taala ànd ak moom feeñ na ci biir te mooy yaquudu li kun fa yakunu xaaji minka bila xeqadin wala taxaagi. ba tey dinañu xam ne mbind yi dañuy amug yëg lool ni ko nit ñi di amee rawante nag lu mel na alquran ak qasida. gis nga ni muy jooyee mel ni nit ku nekkoon fenn fu neex ñu koy teral ba mu yàgg muy bëgg a dem fu muy tumurankee. loolu mooy lii xew ci téere bi. yàlla nañu yàlla dollee dimbali ci liggéeyal sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ca na mu ko tànnee ci suñ jëmm yi.